xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. màggal gi daal fàttaliku maam jaara la te fàttaliku maam jaara buñ koy def mooy dañuy daje rek ngir nafaraat jikko yu sell yi nga xam ne ci la doon dund te yëpp di jikko yu lislaam yu ñu gërëm ndax jullit yi mën a bàyyiwaat xel seen diine mën a roy ci soxna su sell soosu ndax ñu mën a am lu ñu yóbbaloo ci seen àdduna ak seen àllaaxira muy màggal goo xam ne gi itam Cheikh Mouhamadul Bachir moom xaadimu rasul moo ko tàmbali woon te tàmbali woon ko itam ci atum 1952 li taxoon mu def ko itam mooy dëkk bi gën a dund murid yi itam ak jullit yëpp gën a bàyyiwaat xel soxna si gën koo jox gëdd gim yellool ndax murid yi moom Sëriñ Tuubaa mooy seen yaakaar fu daraam nekk rek seen yitte danañ fa jëm lu mu yittewoo itam danañ ko yittewoo moo daan yableel boppam fii ci dëkk bi ziyaaraat yi fi nit ñi def yëpp ci moom la tàmbalee moo fi daan yable ci ak nekkam taalibe yu mag yi ñu daan ñëw di siyaara si soxna si di leen wax ay tolluwaayam yu rëy ci lislaam ak may yi nga xam ne moom la ko suñ borom may ba tax ñoom ñëpp ñoo am xemmemteef ci barab bi am cofeel gu tar ci soxna si. xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara bu leen ma tàngam loo bu leen ma tàngal bu leen naxal ndoxum ki leen di tàngal